07 Dubai mu jall bawle ko chuchu do gis ko ter xamul lewal du tank le jodu do bab le mel te moma mi ngay comprendre ya ni takka fab le mel te moma bi koy apprendre mo lay tega def ci yow ak gouf do le yamale attention faut ta ko koy bi yeb le jodu na def ak mansi anan jogu yi joxal la man jogu yi mo xol doxal na fi jëlu mbeur way na li fekke wu ko taxu ka bayyi mu delu wat bi yeen way li ma jël tekke wu ko ba bëgg la xamal ne bagage ni jogal na ko lalu l'hôpital position jaaxal ko lalu ko ma ñëw na ko merci beaucoup zéni jaaxal fa